ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم فاعبدوه وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم من تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. جميع العلماء الذين علموا وعن جميع المخلصين الذين أخلصوا علمهم وعملهم جعلنا الله منهم. أيها الحفل الكرام، نزف إلى حضراتكم أسمى تحياتنا الحارة بألفاظها الميمونة: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خمنا واجدو باري لمن نرون باري كونتانت ما جلنا بلاسم أكتم motaleku ñaanal leen yeen ñi nga xamne yeena initier li taxawé ko mu nek liggéey bu mag bo xamne xejna man mi koy gis man nako xép wayé fekk na lu reey la ndax bari waana ñuy xaar ci organisation ñuy organiser nek seen métier tayit buñu organiser lumu reey du romb bi kon nak comme début tambal la ci yeen ñu ngi leen di ñaanal rek seen xel gën di leer seen katan gëna yok seen ciawata gëna yok seen yene gëna yok ba lu ngeen nar rek ci lu melni yalla jappale leen ci mu soti ak ñu ngi bëgg tambali inshallah yalla nañu tambali بسم الله الرحمن الرحيم وايد جيخال تي الحمد لله رب العالمين بكل نجاح ان شاء الله يالنا يالا جابال لين جابال نيو الحسن نيغي بيغ لول فريمان تي نيغن غونغي نجابور غي فريمان ييك نين سين نجابور لين اك ياك نين كو اندال كوم نيكو مودير دون واخي كارو افكتيفمان نون لا نين كو اندال دي نيوم الحاج نيوم مبور نيوم عبد بي نيوم بيران ñom ci cëndoy ak mbolem ñi nga xamni ñoy personnelu école bi andako ak yow ci ndimbalum al mudir bi idaratihi yal na suñu borom gëna leral seen xel yok ko seen katan gëna itam nga xamni ñu ngi seen ginnaw ñu gën leena déggal rek parce que xamna ni ñu déggal leen ñom seen ndariñ la
tahit gisuma ben yoon ngeen jéego ab jéego wala ngeen wax ay wax ludul ni daf leen di defaral kon nak amuñu lu upp lool fanen kon fiñu ko amé yalla may lañu am xamek téego te japp ko inshallah ñu ngi bëgg dal di yamalé fofu kaddu gi inshallah assalamu alaykum wa rahmatullah. Je salue toutes les personnes qui sont présentes ici. En commençant par les directeurs, les professeurs, les parents d'élèves, les invités et les élèves. L'Internet est un ensemble de réseaux mondiaux interconnectés qui permet à des ordinateurs et à des serveurs de communiquer efficacement, au moins d'un protocole de communication commun. L'Internet est un excellent outil pour la recherche de l'information et du savoir. L'Internet est un excellent outil de divertissement. La distraction. Grâce à lui, on peut s'amuser, jouer, regarder des films, etc. Internet joue par conséquent l'utile de l'agréable. L'Internet est un excellent moyen de communication. Il nous permet de rester en contact avec nos amis et nos contacts du monde entier, de leur parler en temps réel, de partager, grâce aux réseaux sociaux, nos goûts et nos souvenirs, nos expériences de faire de nouveaux amis, grâce au net. Il suffit d'un clic pour avoir le monde à sa portée. L'Internet offre un moyen fiable pour stocker des fichiers importants sur des serveurs distants et bien protégés. Avec l'augmentation incessante du débit et l'amélioration de la technologie, l'Internet donne accès à des services de plus en plus innovants. La télévision, haute définition, téléconférence, visite virtuelle, etc. Comme toute technologie, l'Internet est une arme à double tranchant. On peut l'utiliser à bon escient, mais on peut aussi la détourner et l'utiliser à mauvais escient. D'où la nécessité d'organismes de contrôle pour surveiller et empêcher les dérives éventuelles. بسنته واسترشد برشده وعلى آله وصحبه ومن تبع الهدى بالإحسان إلى يوم المعاد. On behalf of the family, we are greeting you all. To serve the heavens or to raise a base occasion even older than time. A question that seems so obvious and clear-cut and yet still unanswerable. A question that stirs the heart of those good of will, but the sanity of those of a fundamental choice. That determines the very logic of an existence and yet still absolutely misunderstood. Indeed, it matters not what answer is given and tenses in hidden, for it is not really a question but a truth. A sequel must be says, to realize this, one must tell deeper and deeper into the rest and to this madness. One must understand the deviance of hake and the safety of the deeper. Heaven above and abyss below, one symbol of like purity, the other symbol of the sin of worseness purity. As it talk is the absence of any thinking elements. They are of a sequel nature of a less wherever thinker. So to by such logic, the pure, the individual, the ten, Asia, the ocean toward the like above. One the hand, the more on individual is availed by vessels. This year, in imperial elements, the more they weigh down, the deeper it shows. But by whose standard shall those parameters be measured? Shall it be done one mankind and its inability to agree with it, or shall it be handled by the will absolute of the one above? But most importantly, as a very exist is harmful when doubt, purity, or a lattice or become determinant to one's progress. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tantit ñi nga xamantene ñom ñoo jité won foyer bi ku ci melni Mam Libas Baye Saliou Ndoy Hassan Siss Ibrahim Sow Mansour Diop Mam Diara Dieng Aminata Mbeng Omar Kah Khadim Gueye Aminata Dieng ak Jeynaba Camara ak Mberi Sam ñi ñoo nekkon bureau foyer bi ba lepp lo nga xamantene jappan dafi tay ñom ñoko taxaw di beral cient nak sama wa classe muy Salis Sanawi suba ba legi ñu ngi fi ci suba ba legi ñu ngi fi taxawa def ay taxawa yu am solo ma sha Allah kon dañ ngoy teje ci ay ñaan rek Allahumma la sahla illa ma ja'alta lahu sahla
وأنت تجعل الحزن إذا سئت سهلا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم اللهم لا ترجع في مقامنا هذا ذنبا إلا عفرت ولا مريدا إلا صفيت ولا دارسا إلا علمت ولا دارسا إلا علمت ولا ممتحنا إلا نجحت ولا ممتحنا إلا نجحت بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خلا يباخ لنيو خلا يو خمنتني واحد دق فيال رسبكت لنيو جهنا نسنتر بباري بنيو جابي بليغ أسي باي ونيو لنا نبوي لبال لبال الخلا نخلا كسي مومات لبال na xalé ngay lebal ëlëk mu gis la fay la na ñun danaka yag nañ ci buntu école yi waye des fois duñu mëna ragné sax élève yépp waye li lay woné xalé yi dañuy japp tay ji so gennon légui dem fenen ñom ñolay ñëk xamé dañu lay wo yow yaay retourné niko yow la kan mu ñu la dag ma xamé wul ñun nga doon jaay ndekki ci buntu école bi waaw lool nak mo motax boy téyé dal téyel xalé nak ñom ño gëna reconnaissante et puis mairie mi ñu jël aussi def ko marraine ci seen bës bi Mary yag na xalé yi amana sen match football bi ñuy def sax sa buñ ko mësan di fété mairie lañ dan tek lepp ci loxom ñun ñëpp dañ nan ana non nak togal leen daldi kaf ak ñom fook ñom rew ak ñom ren nak xalé yi daldi ñu ni ah ñun de ren dañ ñoo gagné waye nak bës bi mom mairie lañ ko jaglél ñaan nañ yalla aussi su bës ba it yeen ñëpp ngeen ñew téwé ko lolo waralon tay suñu téway aussi pyramide ya sayda waaw bayyi wuñu kenn nak buñu limé dañuy joom soñu ci rek nañu gëna gor gorlu na amana jang yag na yagul te bala nga gem ni yagul tekki jot ci ba nga tekki ci ngay gem ni jang ak di len wax aussi discipline aussi lum la mayul du lako xagn danaka discipline mo jitu ci lepp élève mom bo amé discipline am yek di nga neex say ñi lay jangal di nga neex aussi askan bi nga nek après tout dal avant tout ni ñaan élève na am discipline bo amé discipline nak ñako dara wa lol dal lañuy gëna ñaax élève yi wa day wax ni al jamaatur rahma wal furqatul azab al jamaa ar rahma bobu moy manam mbolo yermande la ndax dañi wax ni kewal bu len yene dakke ba ca wet mom la ni mom moy gëna yomba japp kay yi ci bir mbolo mi kon lool moy bul genn ci sa mbolo mi nga nek waye nga nek ci ñom loolu dalay jox carton ak doole ndax bo bolo rek da ngay mëna am li nga bëgg waye bo tracé rek li nga bëgg xeyna ma nga ko bañ am mu doon mbolo bu am solo élève yépp japp ci taxawu ci war ci mëna jàngé lu bari nak ndax dem nañ ci ay musabaqa def nañ ci ay dañ ci def ay théâtre dañ ci def théâtre olof arab nga xamni lool yépp ay thème la yo xamanteni dañ ci wara mëna jàngé lu bari mu doon lo xamanteni lu am solo la ma sha Allah aan nak ma ñew bo ñi nga xamanteni mo may soxna ndax réew fi mu tollu kan mo wara wa xamé soxna ndax yëngu yu bari na lool ha ma ñew woña rek la ma gën bu jé tak wa awur karam nam di jay way ñewal way dama la soxla ay la ay la ay rew ri tam na way wa ma la waru wa yang si jam ana halay yang si bi ani sarata wa ñare nam ba neex ah way ñewal way Jore, sanda di waxal nga tim di wax. Yaay, jore togal. Tuguma yaay. Jore, da nga
ko gis nga dom ji mi ngi ni romu ni da nga wut lijeenti neem lay def ci yaay yow jox lol la ma sayon jo do am rompe di wax yow la ma sayon jo yessa ma ngi juk dem na waxe jere mom diru sama pet sama dam jor mi dama bëgg roy lu man dafa melni kaddu yi du meuna guddu ndax julli jotna togay bi yagna waye dal kaddu yi ak lu meuna xew ñoge sante bu baax gan ñi fi tew ak fuñu meuna joge xam nga am bes bu melni ay nit déplacer wu joge dekk ak dekk ñew tew ah lolo sedd na xol kon nak jeregen jeuf way meuna joge dal tanki yi nga ñewé yi ngay delu yépp yal nay tanki tiyaba amin ya rabbal alamin duñu meuna lim ñepp waye nak ñu béral rek tiant ak ngeureum
soxna sidi soxna konaté nga xamné mom moy marraine bi ah deug deug ñongi lay sante di la gëreum ndax bu la xalé tuddé bës bi amna lu mi tek yalla nga dogal nangami at bu école tijé baba muy tej ñu nak mom ñoy bokk école bi ndax li xalé yi di jëfëndiko mi walu ndekki mom mo leen koy jaay kon nak samul won ak ñom jam bu nekk won ak mom ñom nekkin wu rafet kon duñ ko tuddé bës bi kon nak konaté bës bi ya ka yayo mo dañu tuddel ko ñongi lay nuyu bu baax di la gëreum ya wax ñinga andal ñepp nak gis nañ délégation bi am solo bi nga def wa dëgg yalla and nga ak say wolere say dekkendo say xarit yalla yalla fay leen bekk nañu bu baax ci yow ya wax ñinga andal ndaysan xamna dama baña lim tour yi joom waye kon ma lim leen kenn par kenn mère jaay yow ñu lay beral nuyo ndax ya suñu dekkendo bi gëna jige école bi ndaysan yalla yalla fay la bu baaxa baax ci téway bi ci gagne dama ci xamé dama ci ragné ko xamni sama njabot la bok té moy aïda ki nga xamné mo bayiko kayar di yaayu teranga yi matna inshallah taala yalla yalla fay len yeen wa awal sanawi yeen ak sen morom yeb di gëreum nak ndaysan ñima bokal liggéey bi muy hay'atul idara té moy ñi doxal mbir mi son ñe mudir du kenn nit moy doxal mbolo ñoy doxal xeyna mudir kay mëna ci kanam sama tuddé président Abdou Aziz tuddé Alassane 6 adjoint tuddé Saïda Fatimatu Ndoy muraqiba tuddé équipe bi ñek seen ginnaw ñepp tuddalé na oustad yépp kon kon nak hay'a bi ak jangale kat yek ñepp rek ñu leen di gëreem bu baax ndax ben lam du yëngu loolu olaf wax bo sabru rasul melé ni am résultat yu ñeppay ciow ñom la du man yalla yalla fay leen bu baax ci liggéey bi ah équipe bi géré won nak mbir mi moy foyer bi élève yek jangale kat yek ñepp rek so tuddé Elias Dione tuddé Mbor tuddé ñima andal ñepp nimi tekki may kon ñom noppal nañu ñu ndax buñu bayé woon ñun ñokoy jema def ta duñ ko man kon nak Alias Dione wax ñinga andal ñepp di élève di jangalé kat yalla yalla fay leen mbir mi rafet na lol tabarakallah ya sha Allah taala ah xana rek di nuyu nak élève yi jël première deuxième troisième ci composition yi ndax itam nak nek ak say morom ay téméri téméri nit ñu la yaajal première jox la neexal amna lumuy tekki moy dañ lay soñ waye dañuy soñ yi ñu nekk sa gannaaw ngir ñu jëm goor goor lu bu ëlëk ñu am résultat bi nga am lo rek lay tekki xam nga ne ñu joxe ni moy ay kayé ki big wala ay kayé ki ma andal man na ne du dara waye honneur bi ak soñ bi ak ñu xam ni def nga dara rek loolu doyna kon nak élève yi jëre gën jëf yalla yalla defal leen jamm yalla ngeen di jël premier toujours rek toujours premier ni jëlul premier ni suba yalla ngeen jël premier insha Allah taala aha su ko defé yoyu kaddu manon na gëna gudd nak waye waxtu wéñu ko mayul julli jotna togaay bi yagna kon ñoo ngi nuyu ñepp di ziaré ñepp di balu haqq ñepp assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sante yalla ba ginaaw biñ ko defé le 6 de jeudi fele nga xam tane moy jender tay la 8 ñu def ko fi nga xam tane mom moy baye mu nekk ben école bo xamanteni dañu bokul fu ñu nekk rek mais ben école muy jender ak baye li ñu am fele rek njott bobu mom lañu amaat fi moy bu gëna kawé ateg yalla liggéey bi ñu am fele mom mo amaat fi mu gëna kawé lool nak gëna am doole lool ci bi nga xam tane moy samedi bi wax deug yalla santat nañ bu baax ci li nga xam tane moy mbir momu dañu wona jekke ndax dañu am ay candidat yo xam tane bac lañu am ay candidat yo xam tane befel même am wa ibtidai yo xam tane dañuy def timit li nga xam tane moy entrée 6e di ñaan yalla rek
mumai ekol bilinga hamte mumai rinsi bu mat sek se examen yoy sin jang mi nga hamte mom lañ fayme won di ñaanal élève yépp examen bo xamanteni bu taw fexal ak najax bo xamanteni bu wésu sen jottu la yalna len yalla may ñom ñepp ni def bac ak ñi def bfm ak ñi nekk ci ibtidaaye bi te inshallah ñu ngi len ñaanal te inshallah li yalla don maye bu fekke bayiwuko ci katnu yalla dina am ndax liggey kat yi do kon liggey ci école bi liggey nañ ko ba mat yalla na yalla def tawfiq ñom ñep am li nga xamanteni mom moy ay mission yu ama am solo ci li nga xamanteni mom école bi ñaal leen ko yalla nako yalla def aha yow timit oustad yag billahi ñu ngi lay gëreum baye nga sa temps tout le temps muy jander muy baye ya nga ñew di ñu taxaw di def li nga xamanteni moy liggey bu am solo suñu côté yalla na yalla fay la te gën la yok soley media dal limay wax si directeur Mbaye Diop ak ñi kay liggéeyal yépp yalla nako yalla def bala 2025 mu nekk télé bu maga maga mag ba bu ñëwé di def fi li nga xamanteni mom moy film bi mu nekk lo xamanteni lu sawan bawan la di fepp ci Sénégal yalla na leen yalla yok yalla na yalla gën leena yok gën leena taxaw ci barki yaronnabi sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi jaajeufal nak Mbaye ñewul nak mais xamna né xelam ñewna ay tankam ñewna yalla na yalla fay yalla na yalla sam jëlé jëfay oustad.